yaa yow gaay maa ngi leen di seen frère la Bagnas, maa ngi leen di jaar bu baax a baax. Ñu ngi fii ci Agnam, Agnam Wuuru Siré, ñu ngi fii ci Agnam. Kër gi ngeen jaagaaroo mooy kër Farba bi nekk Agnam. Xam nga waxoon nañ leen ko, waxoon nañ leen ne que ne dafa jël courant Moussa Thiokho mu dugal ko ci gërëm. Beneen bi mooy que ne dafa jël ay sato la jël. Comment dirais-je ay sato ndox mu def ko ci kërëm te dëkk bi dañu am problème ndox. Firne baa ngi ni gis ngeen sato bële ci biir kërëm la nekk. Gàllama ngi ni fil bi ngeen di gis mu ngi jóge ba ci kaw tali ba ci kër jàmbur yi la ko jaare. Loolu dinañ topp kii bi mais sato yi laa leen bëggoon woon gis ngeen sato bële ci kërëm la nekk étage la. Étage bi moo ko moom te pourtant forage dëkk baa ngi ni. Forage dëkk bi dafa paan doxul léegi moom kërëm a ngi ni gis ngeen sato bi ci nekk boo taxoo fële tamit di nga mën a am beneen sato. Léegi li si gën a intéressant mooy xoolal leen ma fii lu courant bi gaal bi dafa am ay garde corps du ma mën a dem ba accès sato bale ngeen di seen tamit ci kërëm la nekk. Sato bale ngeen di seen léegi li si gën a am important mooy que ne naa leen woon benn fii lu courant bi nga xamante ne moom la sàcc mu dugal ko ci biir kërëm te fur bi fi mu jugee daana normu dëkk la war a allumé waxoon naa leen ko dëkk lañ ko war a xëccal ñu utiliser ko. Sato bee ngeen di gis si kërëm la nekk sato bee aussi si kërëm la nekk sato bii ngeen jaakaarloo nii ci kërëm la nekk. Man Farba dama xamul fan la jëlee alal ji léegi fil bii ngeen di gis nekk sama traverse nii fil bi day dugg dafa dem dugg ba biir kërëm fil bi nii moom moo nekk nii ngeen jaakaaroon moo dem ba nii gis ngeen moo jóge fii jaar nii dugg ba kër Farba moom. Léegi nag da ngeen xool fil bi fu mu jógee après fil bi fii la ko branché fii la jóge fii fii la jóge mu dugg ko ba biir kërëm. Deful nag trois fil la dafa ñëw ba fii mu wàccee fil bi parce que dañ see commencé woon wax mu wàccee ko mu ngi nii fil baa ngi nii xool leen ko moo wàcce poto bi wàcce poto bale dugg si kërëm. Kër gi am sato gi nag fa la ko fil bi di jëm après ruku bi duma fa mën a dugg parce que y'a des garde corps là bas peut être dañ may xàmmee nañ sama.